asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ñu dikkaat ak yéen seen émission nañu waxante dëgg si www.khidma.com seen émission nañu waxante dëgg tey mu dikk si ñi nga xamante ni ñooy taskatu xibaar yi ak maanaam giraawaal yi nga xamante ni taskatu xibaar yi ñoo ngi si ak yàq réew mi nga xam ne taskatu xibaar yi kenn jiituwu leen si Sénégal jamono ji nii mu yàqoo. Sénégal bu yàqoo taskatu xibaar yu bare bari dugal nañ ci seen loxo la ko waral nag mooy seenu ñàkk fayda seenu ñàkk fulla ne yaakaar naa ne nit ki intérêt yi boppam wóoru ko gënal intérêt yi Sénégal. Sénégal dañu fay gis ne ñi nga xamante ni ñooy taskatu xibaar yi duñu jox askanu Sénégal lenn loo xamante ni lu am solo la saa suñu xëyee ñoo ngi ñuy jox ay à la une yoo xam ne ay xuloo ay dàgga sante te yooyu intéressé wul Sénégalais yi ma jàpp ne ñi nga xamante ni ñooy taskatu xibaar yi même bu dee réewum démocratie lañ nekk tamit war nañoo respecter Sénégalais yi war nañoo fullaal seen bopp. na yow xam nga ne mënuñoo dëkk ci réew moo xamante ni chaque jour ñu ñuy nettali ay xuloo diggante ñaari nit nangam ak nangam te yooyee yoonu Sénégal yi nekku sa ma jàpp ne ñun li ñu intéressé mooy ki jiite réew mi Macky Sall lu baax li nga xamante ni maa ngi fi journaliste yi di ko fësal li nga xamante ni jàpp nañ ne bu ko Macky Sall defee réew mi gën a jëm sa kanam ñu bind ko di ko fàttali Macky Sall ma jàpp ne bu fi Macky Sall waxoon dara defugu ko ñu bind ko fàttali ko ma jàpp ne bu askan wi di jàmbat dara si gox goxaan yeeg dañoo bëgg nangam ak nangam journaliste yi génneel leen ko su ko defee Macky Sall man see bàyyi xel waaye gis nañ ni journaliste yi daal dañoo bëgg a reyeeg xulóob diw comme mën nañ ne yàgg na ëpp na ay weer bis bi yàlla sàkk ñuy fàtte naan ñu procès Karim Wade bi tey suba ngoon wax nañ lii nangam ak nangam nit ñi patati patata journaux yëpp bëgg ko reprendre ñiy joxe information yu rajo yi tamit ñoom tamit ñu bëgg ñu see sonal te ñun procès Karim Wade bi naam bëgg nañoo xam sax ku jël alalu réew mi wala ku jëlu alalu réew mi ak fan lay mujj waaye nag xaabaabal gi nga xamante ni journaliste yi xaabaabal nañ ko si yaakaar ne loolu kese mooy information bu ko defee juum nañu ba nag loolu day tax sax leneen li nga xamante ni war nañ koo fësal seen information yooyu noonu daf koy nëbbu naam informé nag baax na waaye daal am na lu ñu ëppal solo ka bis bi yàlla sàkk ngeen ñuy sonal ak procès Karim Wade boo xam ne demul céng dikkul mbaylaar ba tey beneen bi mën nañ ne chaque jour ñu naan ñu Mimi Touré yow daal Mimi Touré Abdoul Mbaye wax na la lii wax na la lii Abdou Mbaye Mimi Touré wax na la lii wax na la lii mais ñoom ñaar bu ñu ñàkkee fayda di xuloo yéen journaliste yéen dafa mel ni que sax leen li mën nañ ko jàppe ak waaba jiibe wala ak saytaane wala naa féq yow diggante Mimi Touré ak Abdoul Mbaye bu ñuy xuloo ñoom ñaar lan moo si yoonu askan wi ñun lan moo si suñu yoon yéen du ngeen ñu jox information yoo xamante ni dana amal réew mi njariñ yow ku mel ni Aminata Touré yow koo xamante ni nekkoon nga fi premier ministre nekk fi ministre de la justice mu nekk ndombal tànk boo xamante ni mu doyee waar ak ni mu yéemee ak premier ministre Abdoul Mbaye nekkoon ko fi moom tim ñoom ñaari mag yi jëmm buñ fi nekkee tey di dàggasante kenn ku nekk amul sax bàmmeelu biir liñ naan retenu maanaam esprit de dépassement amuñu ko si mag ñu toll ni ñoom kenn ku ne nekkoon fi premier ministre ak ni mu toll si am réew nekk premier ministre ndombal tànk bi mu ngandee ñoom ñaar ñu nekk si réew mi du xuloo waaw am Mimi Touré naan ko Abdoul Mbaye yow daal procès Hissène Habré bi nangam ak nangam Abdoul Mbaye naan ko Mimi Touré nangam ak nangam xam nga yooyu ñoom ñaar la intéressé mais intéressé wul Sénégal yi ba mën nañu daal saa suñu xëyee rek journaliste bi dem si Mimi Touré na ko yow daal li la Abdou Mbaye wax Abdou Mbaye nee na maanaam ay feneki kàcci lañ ngeen dajale si procès Hissène Habré bi waaw Mimi Touré yow Abdou Mbaye nee na la lii Mimi Touré moom li yëkkati kàddu ga naan waaw Abdou Mbaye lu man di am daal ab ragal la ndax matukaay yi waroon a jël si mbiri Hissène Habré jëlu ko sax xam nga loolu ay caaxaan la ñoom ñaar la intéressé mais ngir yàlla journaliste yi am leen fulla am leen fayda di jox information askan wi information boo xamante ni mais dana leen amal njariñ di ñu wax ci économie réew mi fan la toll société bi di ñu wax ci njàng meeg njàngale mi loo xamante ni tey soo ko informé Macky Sall au moins mu xam ko leer na yàlla ni ñu baree bari am na information yu bari yoo xam ne bëgg nañ Macky Sall jot sa te da ngeen a lànk kandaare yéen daal da ngeen a jàpp ne lay jaay seen journal rek moo leen intéressé man sax damaa jàpp ne dañ leen a guerre ndax yow am na journaliste yoo xamante ni
ñoo nga sa Macky Sall journaliste yoo xamante ni ñoo nga sa PDS xam nga wax dëgg yàlla bu loolu weesoo sax Macky Sall moom te war naa am fulla ak fayda bàyyi tontante bi ñi ànd ak Macky Sall waruñoo am fulla ak fayda bàyyi tontante bi mais ñi nga xamante ni ñooy opposition bi ñoom wax moo leen jig il faut que ñuy wax il faut que ñu sànni xeer mais yéen yi nga xamante ni yéen a yor pouvoir bi kay am leen seen fulla ak seen fayda fexe convaincre askan wi si ay wax joo xamante ni wax ju dëju lay nekk wala si ay jëf joo xamante ni kenn ku nekk daf si teg bët mais Ablaye Wade Macky Sall bu génnee fii ne Sénégal yi dañuy caaxaan dañuy fo nangam ak nangam patati patata Ablaye Wade jóg tontu ko na ko wangoo nga fi fecc nga fi Macky Sall moom tim tontuwaat naan sama wangoog sama xawma yeelaa yoonu kenn nekku si yooyee du doxiinu kilifa ku mel ni Ablaye Wade ak Macky Sall jiite Sénégal ñoom ñaar kii naan ko fecc nga wangoo kii naan ko bu ma feccee wangoo sa yoon nekku si xam nga yooyu nañu dimbale si yooyu lillaay wa rasuli Sénégal dañoo bëgg mu jëm sa kanam te taskatu xibaar ñiy yàq réew mi taskatu xibaar dañ si am part de responsabilité bu maga nañu waxante dëgg seen émission nañu waxante dëgg si www.khidma.com Khidma ñoo ngi koy bindee xitma.com ki leen koy defal di Djily Bagdad fi ñu koy daaneelee mooy démb dañoo am mbetteel dañoo seetaan benn émission ci Walfadjri émission bi xawma keppaar gi la tudd xawma mais muy wax ci waykat yu jigéen yi seen habillement maanaam col gu bon gi ñuy sol naam col ga bon na waaw mais gis nga nag kenn ku nekk dafa am loo xamante ni yanu na maanaa nga wax ci am na loo xamante ni yanuwul maanaa nga wax ci man émission boobu Walfadjri doon def di ñaawlu fecckat yi sol yu bon ya ñuy sol dama jàppoon ne du moom moo ko war a def ne lay fësal sol gu bon googa la koy fësal Walfadjri daf si am part de responsabilité te gis nga yoonu bon ku ko xàll maanaam ni mu la koy misaalee sax mooy ku def sa géew teg say tama teg say sées di tëgg ku fecc yaa ko fecculoo mais col gu bon gi nga xamante ni Walfadjri ma ngi si def émission ni ki démb di leen critiquer naan xale yi dañ si roy nangam ak nangam mais moom daf koy wane naam yeneen tey lañ koy wane mais moom daf koy wane bala mu doon am nag solo dëggantaan mooy moom mu koy bañ di wane mais da ngay wane fecckat yi sol yu bon yi ñuy sol ngay wane waykat yi sol yu bon yi ñuy sol ngay wane ay sabar ay tëgg ay tànnibéer fecc mu bon tey boo fi bëggee jóg wëlbatiku naan ñu fecckat yi waykat yi lii ñu sol waruñu koo sol nangam ak nangam mais yeddal sa bopp xam nga Sénégal dafa bëri ñoo xamante ni dañu ñeme yàlla nañu waxante dëgg te bàyyi caaxaan gi nga xamante ni moom la ñu nekkee fi may tëjee mooy askanu Sénégal nañu yeewuwaat rawatina ñi nga xam ne ñooy déglu journalistes yi askan wi bu leen yaakaar ne journalistes yi lépp lu ñu wax dëgg la journalistes yi danañ wax lu bare loo xamante ni la sa ëpp dara du ca dëgg su ko defee askan wi ki toog néegam wala toog saalam ne waaw tey daal dégg na journaliste bi wax na nangam kii revue de presse nee na nangam dëgg la lenn xew na loolee bu leen koy gëm à 100% journaliste yi du caagi ne la ñu wax lépp dëgg la journaliste yi am na si ñoo xamante ni la ñuy wax la sa ëpp ay fen la dañoo bëgg di jaay seeni journaux di nax askan wi di manipuler askan wi mais nag comme nag Sénégal ñu ëpp ci askan wi nañ ma baal seenum xel demeewul noonu benn waaye sax nee na ma Sénégal jafe-jafe lañ am jafe-jafe bi ñu am mooy xel yee paan mais c'est vrai dama jàpp ne Sénégal il faut que xel yi ñu soppar ñi suñu xel yi dañoo am problème mu xel Ebola suñu xel yi moo Ebola dafa feebar de kon jërë ngeen jëf mbokk yi Djily Bagdad ngeen jéggal ñu ci kàddu yi bu dee am na lenn loo xamante ni ñagas na ci waaye jàpp ne war nañoo wax suñu xalaat ci réew mi seen émission nañu waxante dëgg ci www.khidma.com kuñ ci tooñ ñoo ngi jéggalu